waaye gis nga Diop lan la yor yow oh Diop doo gi noonu bul forcer action songale na ko dam fuuf doole la ilaha illallah jëf mbokk yi nee naa leen maa ngi leen di kontaane ñu ngi fii arène nationale le jeune promoteur Méta Production di tëj li nga xamante ni mooy saison moom waaye di defaat lu am solo muy présentation ki nga xamante ni mooy réparé numéro 2 borom fi nga xam ne mooy Géejawaay waaye ki nga xamante ni mooy Lo Chaude borom fële ci Yaraax nee naa la mu nekk présentation lamb joo xamante ni nee naa la njardeem la parce que ñoom ñaar kenn ku ci nekk ci adversaire am na fuñ dugg duggaat fa Lo Chaude gëj nañ kaa gis parce que saison bi passé yëpp bëriwul ki nga xamante ni mooy réparé ñëw na saison bi passé ñàkk ñaar ñooñu buñ dajee mu war a nekk njardeem lan lañ war a indil ñi nga xam ne mooy amateurs yi lan lañ war a ubbee saison bi nan lañ war a ñëwee ci li nga xam ne mooy lamb ci li nga xam ne mooy ambiance ci li nga xamante ne mooy bégal Méta Production ñu ngi koy féliciter bu baax a baax mais di ko encourager pour saison bi di ñëw parce que gis nañ ni ku yokkul da ngaa wàññi te moom mi ngi yokk maa ngi nuyoo di ziar ma dugg Yaraax mbaa ma dem Géejawaay. non dugg si fii rek maa ngi nii maa ngi si jàmm bu baax a baax waaw am naa tawfeex bu baax a baax a baax ñu ngi fa ñu ngi si jàmm ñoom ñëpp gannaaw bañ sant yàlla julli si yonente bi sant sama yaay ñaan sama baat fi mu nekk gënal ko di nuyu tamit képp kuy doomu Yaraax nekk sa diaspora bi nga lay nuyu bu baax a baax di la bëggee di bëggee sama doomu nday bi toog mooy Serigne Diour di bëggee ko si mel ni Serigne Sène xam nga diaspora bi daal ñëpp ay maasa booy ñaa ñëpp quoi bu ñu limee rek dañuy juum képp ku nekk si diaspora bi ñu ngi lay woo quoi bu baax a baax a baax a baax di nuyu tam Méta bu baax a baax di ko sant di ko gërëm ndax décoré suñu combat jafe woon na kon tey moom bu ñëwee décoré suñu combat dañ koy sant di ko gërëm di ko ñaanal nag yàlla li muy séntu si bis bi mu réussir ko ñun moom incha allah suñu côté moom na xelam dal te xamante ne lépp loo xamante ne nii moom bëgg na ko si ñun dinañu ko war indil lu kawe njottam waaw di nuyu tam sama adversaire bu baax a baax réparé 2 waaw di ko sant tamit ci combat bi tamit xam nga waxaale bi yàggul quoi waaw xam nga baat ak tontu la di ko wax na rek bu làmb ja xam nga nañ ñëw def ful la def fayda dëggal suñu bopp yàlla may ma ndam si kawam quoi waaw si nu mu gën a gaawee. réparé ba ngi lay dégg. yow Fos maa lay fay ginnaaw baatu aujourd' min seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bañ sant yàlla ji sonde bi sant suñu ñaar waajur naan jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaw rek ma seeran fa lam jërëjëf Serigne Saliou sama yaakaar tegal ak jërëjëf Serigne Saliou sama yaakaar tegal ak maa ngi nuyu baax di nuyu xam nga mbokk internet yi di nuyu sama adversaire Loso xamal di nuyu sama doom de Omar Sané di nuyu waa Guèye yëpp nan la Méta def ba décrocher sa combat ak ki nga xamante ne nii mooy Lo Chaude parce que gis naa ni moom am na avance yoo xamante ne fu mu doon dugg di génn bokk na ci li waral mu année blanche bu la boole. non moom mbër la. moom mbër la champion la waaye champion dama ko jël tegal ko côté jël sama champion jël sama mbër ba ñu bëree ba pare moom daanaan la waaw moom ba muy bëree ñun bëreeguñu lu dëgg moom su ma juumul ba muy bëree Tafa Gadaay man mbari laa dugg. ba mu bëree rôle bi sëñ Fallou mbari laa dugg waaw kon su ma demee ba bëri ak moom loolu damay doole sant yàlla bu baax a baax di ko si sant moom di ko si gërëm comprends nga nit moom ñombar loo ko bañ jàpp ko mun dafa mën a daw waaw moom champion la ndaanaan la moom jiitu si lamb waaye pour l'instant champion ak ndaanaan yëpp dama ko jël tegoo ko de ma jël sama champion suma ndaanaan quoi waaw. non biñ la ko proposé da ngaa nangu. non man wax dëgg fa yàlla aw ma loo xam ne lu may nangu loolu lu may bañ la man entraînement lañ ma sant waaw sama kilifa ñoom ñoo la waxtaanal man damaa xëy ñu ne sa combat taxaw na. bi ñu jëlee combat bi sa combat taxaw na digganteeg Lo Chaude amoo ci loo. non wax dëgg fa yàlla dama see gën a kontaan sax non wallaahi dama see gën a kontaan parce que Serigne Saliou non man lan laay bañ si Lo Chaude lan laa si bañ xanaa soit que moom kay moomee bañ waaye man lan laay bañ ci moom ndaanaan la ni mu la koy waxee chaque jour ndaanaan la champion la waaye ndaanaan ak champion dama ko jël tegee ko côté ba ma daan ko par doo ko nangul ndaanaan ak champion. lu waraloon année blanche mooy problème mu adversaire ma daanee caatu foogaa dañ may proposé ay adversaire yu bëri dañuy nangu dem ba si biir dawaat waxaat leneen ba fi laa mujj sax mag Baba Diakhal taxawoon na quoi ba confirmé ñu dem ba war a bëri Bébé Diène blessé ñu pousse combat bi si beneen saison bi Jamaïcain jàpp ko moom mu dem ba si biir delloo avance bi quoi si cadre combat bi nee ko risque la sew te daan ne ko ci ay tolof mu delloo combat bi dem jëli kii ko loolu man mënu ma ci dara yaa may dégg ma toogaat nekkaat sama bopp di entraîné saison bii passé tamit Ba Ndiaye dox na sama combat ba sonn sottiwul kon nekkul ne loo xamante ne man dañ ma démarché wuñ ma wala dara ñu ngi may démarché ndax man damay mobiliser
def tam ci làmb ko loo xamante ne nii lu leer la comme ni mu wax bi may bëgg ay Tafa Gàddaay boobu moom mi booy la maag magam bokk nañ journée 2 fois waaw maag la yaa ngi dégg kon tey ji tamit moom tam ndaw la boo xamante ne xëy na góorgóorlu moo tax tey mu ñëw ba ñun ñu mën ko may chance di bëgg ak moom quoi waaw mais nag la ñuy wax rek ñun moom dañoo ñëw ci làmb moment bii nii amuñu droit juum ndax Yaraax dañ ñuy yónni yàkkamtuñu waaw di nuyu tam suñu tête de file muy Moussa Ndoye di ko nuyu bu baax a baax di ko féliciter tam si victoire bi mu jógee quoi. parce que kii soo ma ñëwee ci réparé mi fan la mën a Rocho di jaar réparé bëre la gàllaaj la doole la est-ce que kii di koy dara. waaw non man moom aw ma ci benn côté boo xamante ne dama ciy xalaat waaw bu ñu xeexee maa mën bu ñu bëree maa mën waaw loolu moom li ma waxoon moromam bi fi jógee rek laa koy wax bu ñu xeexee maa mën bu ñu bëree maa mën aw ma ci daal benn côté boo xamante ne dama ciy xalaat. waaw moom loolu ay xalaatam la nee naa moom dafa saax ba mënul saax mi ruy lay naan pour l'instant waaw te kuy naan ruy du ma daan daa saax mi ba mënatul saax mi ruy lay naan. xem nga saat non yàlla tere xam naa ko bu baax a baax je connais très bien xam naa ko bu baax a baax a baax kon xam ku seetaan ko mooy Tafa Gàddaay ay ruum Sëñ Fall kon xam naa ko non moom na waaj ak ay mbokk man dinaa waaj. moom da koy def ndax daa lekk am. voilà kon na waaj lu mu waaj doyul waaw ñun moom ñoo ngi ci quoi te mosuñu see jóg voilà waaw naka waa Yaraax yëpp jàppale mu ñëw man waa Guèye yëpp dinañ ma jàppale mu ñëw incha allah. bëreeg sa rakk. waaw loolu moo xam nga tey yaa ngi gis boo ko dem ñëw mujj seen kaw waaw damay ñëwaat doolante ko rek boo ko dem ñun ak ñoom la woon fii rek dañ ñëw rek maase la jàll Moussa Ndoye waaw jox na ma lépp loolu la booy bi ci at daal la fa loolu la waxoon rek waaw gis nga noonu la demee waat ni rek Moussa Ndoye jox na ma code bi quoi damay ñëw rek jaag seen kaw jàll waaw te man miin naa Géejawaay waaw miin naa fa fi dugg yëpp ndam laa ci am moom xam na loolu waaw ndax boobu temps sax booy la mais mu ngi doon toog di seetaan ma bëri naa ndem si àll lu mu la def ndem si àll nan la ma def non boo waxee naa tontu. ndem si àll lu mu la def. question bi. waaw kon yow moo tax xamoo ma. ron bu sëñ Fallou maa ko daan Iba maa boo demee nga laaj leen maa daan ron bu sëñ Fallou maa daan Tafa Gàddaay moo tax ma ne yow xamoo booy. mu des ma laa dugg laa la wax. te damay fay bor da ngay fay bor bi. wuyu ma ak xola waaw. waaw na quoi. yaa ma dégg te yéexuñu Iba Mar yaa ma dégg waaw mais loolu yëpp sax passé ndax kooku nekkatu fi quoi ñu ko ñaan yàlla xëy na wàcc na mais li wér te wóor mooy kii du man ak moom bu xeexee ma du ma ko su bëree ma daan ko. mënul nekk c'est impossible. xanaa kii dafa mën a daan man may xale bu ndaw di entraîné gu léegi suba nga dafa mën a daan maanaam su entraîné su maamul waay loolu la koy wax doomam kii dafa mën a daan. dinaa ñëw Géejawaay ñu waxtaanee ko waaw damay sant ñëpp waaw xam nga man double national doy li ko dalee yëmbal Géejawaay maa ngi woo ñëpp waaw di woo ñëpp daal bàyyiwuma kenn di woo xam nga suñu waa dëkk waa àll bi yëpp surtout waa Laañaar maa ngi leen woo bu baax a baax a baax waa Njaan maa ngi leen woo bu baax a baax waa Bokk Xalaat bàyyiwuma kenn maa ngi woo ñëpp Géejawaay gi ma dëkk suma kilifa suma papa mi maar la maa ngi koy woo bu baax a baax a baax Mbayloo Ibou Ndiaye suma papa tamit maa ngi koy woo bu baax a baax bàyyiwuma kenn maa ngi woo ñëpp waaw di nuyu aussi tamit gànnaam Serigne Ndour quoi dafa dëgg fa yàlla avant suñu lamb ji taxaw ma dafa may conseillé quoi day wax samay kàddu di ma conseillé maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax di ko ñaanal jàmm aussi te di ko saako ci moom di nuyu ñëpp bàyyi ma kenn suma yaay waaw combat bi taxaw na ñëpp lañ si ñëpp jàpp nañ si ñëpp taxaw waaw ñu ngi bëri champion Loso di ñaan ndam bu baax a baax a baax. waaw man li may tàggatoo mooy sant yàlla rek di nuyu tamit sama mbokk soose yi di wax ne maa ni mbandinkool bel ngal konton la ngal jaay la aldima jikandoo nga combat soto la alin so dowa la gambinkool bel anin Casamance Guinée Bissau Toubacouta Ñombaato Bani Bambako mbandinkool mumbe daaw daal di woo tam sama mbokk séeréer yi quoi waa Baasul waa Baasaar waa Munde waa Njanjaay waa Munde yëpp maa leen woo bu baax a baax di woo waa Joal waa Fadiouth di leen woo tam si combat bi bu baax a baax a baax képp kuy séeréer maa lay woo si combat bi di woo tam waa diaspora bi leen wax tam combat bi dañ ci soxla mobilisation quoi pour gars yi ñëw jënd billet yi Serigne Kara Sène mafia Bilbao bi quoi maa lay woo bu baax a baax Serigne Ndiour yaa may dégg dégg xam nga Abou Dial Baye Fall bi Mansa xam nga Boy Niang
di woo gars yi quoi gars yi quoi waaw mu limee ko damay juum quoi saa yi mu ma yàqal waaw. waaye nee na yow rek mën nga jëndal sa bopp bi jëndaale. waaw moom rek mën na jënd bee jëndaale dañu nañ ci vol man ak moom. dañu nañ ci vol mu nekk si kanam mu nekk si ginnaaw. ah dëgg ñoo boo ko nekk dem di liggéey quoi man daal ñu daal képp kuy doomu Yarax ne si diaspora maa lay woo ci combat bi Mawla Diop Iba Diop xam nga Tafa Diop ñoom papa Baye Cheikh États-Unis di ko woo bu baax a baax a baax képp kuy doomu Yarax ak foo nekk rek ñoom Pape Fall si te Youssou Ama di leen woo bu baax a baax a baax di bëggee tam méta bu baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla journée bi ñu jëm mu réussir torop waaw di ñaanal réparé jàmm bu baax a baax parce que ñun ñëpp ñoo far quoi waaw lii làmb la rek waaw bu jeexee jeex na waaw yaa ma gën a xam mooy loolu. Aïcha mi ngi noonu la nouvelle saison belle saison réussite merci.